def maa ngi nijaay si jàmm bi tey nee alhamdulilah yaa ma nekk ko koor gi koor gaa yi nii rek léegi nijaay ñu toll nii man de sonn laa def fi mu toll nii waaye léegi tey mu jeex waaw léegi tey mu jeex xam naa ñu ngi ci fukki fan ak juróomi déedéet nijaay ñu ngi fukki fan ak ñett nijaay nag koor gi jàpp na koor gi jàpp na ma kay koor gi jàpp na ma waaw fi mu toll nii moom dama sonn waaw noonu la daal lu métti yàgg fi mu toll nii de sama poos yi widd na war mbooy dara xamul ko li mu réer nii de dara xamul maa ngi sonn ba de bëgg dematuma luuma yow ñi nga xamante ni corona gi yàq na lépp ñoom Babou Cissé ñi nga xamante ni ñu nga woon Dakar dematuñ Dakar ñoom Baye Baram oustaz yi kenn jàngaleetul. dëgg la de waaye man de affaire bi jaaxal na ma. nijaay de corona bi xanaa ñaan yàlla mu jeex rek. corona ñëpp la laal. xanaa yàlla danañu bettee xewal ñëpp la laal. waaye yow dafa mel ni sax xam na loo indiwaale woon Dakar de. man de nijaay Dakar lu ma fi indaale woon moom. yëpp jeex na joxe naa ko sukkaru koor de. waaw loolu moom warul moom sukkaru koor moom boo ko joxee moom koy limité moom. sukkaru koor doo ñëw rek la nga xam ne yëpp nga ne ko mëpp joxe ko nit ñi toog na ko ak coono bii ñu nekkee nga joxe lépp. waaye nag yàlla baax na man am na lu ma yaakaar tey ndax tey waxoon na ma ne Omzo dafay ñëw. Omzo man. xanaa Omzo dollar. xam ne kooku dollar yi kese la bu ñëwee kenn nañu am luñ togg. xaw ma kenn ku dul Omzo dollar. yow nga xamante ni fenn rek. fenn kooku daal xaw ma lan la ko abasu waa carrément. yow nag nijaay yow moom. fenn rek àdduna bi de fenn. yow moom nijaay da nga contre Omzo dollar. yow moom salaamaaleykum. sama goro Omzo. donc tey ma sa loxo bi du ma la nuyu. fenn kat du ma ko nuyu. Omzo fenn dollar rek nga ma. waaye yow da nga mën a fenn. da nga mën a fenn. wàccal toog ci suuf toogal ci suuf. nijaay baal lay def ni le. merci soxna Ama jërëjëf. dollar na ngeen def. naka coono yi. sonn nga si yoon bi de. sonn naa trop de yoon dafa xaw sori xawoon na waaw dafa daa xaw nuroo yoonu yoon bi trop. loolu la de. toogal bu baax. dollar kay dollar. man nag daanaka aw ma toogaay. dëgg la kay parce que dama war a jóg dem. yow kay amoo jël entreprise ba ay xale laa ko bàyyi. waaw moo tax dama war a. transfert moom yombul. waaw yombul. liggéey bi moo ñuy téye. dëgg la kay waaw fu mu toll nii daal. dollar kay daanaka daal jàppale xem naa ko trop nag. xem naa ko trop. dollar kay jàppale ci biir jërëjëf kay. maa ngi ñëw dem na dama xaw a yàkkam. jërëjëf kay baax na. jërëjëf dina ko dégg. ok jërëjëf lii baaxul lii ay faux billets la. ay dollar lii ay faux billets la. nijaay xoolal laay dégg. lii de 50 000 la. man de jommeeti naa ma man de jommeeti naa weddetoo ko. jommeeti naa de xaalis baaxul xaalis bii ay faux billets la. kii dafa fen ba gañam. kii ay fen la gañee xaalis bi. nijaay invité moom amatoo la wax. dollar yii du ma ko emale kenn. kii laa ko dugg sama naka. waaw baax na léegi xamul nu ñuy def damay dem marché ndugg si ginaar yu baax toog ko ndugg nga invité sama mbokk yi. mbokk ya ñu ñëw ndugg si. mbokk man ñaar laa si am. seen Gueye Imam Malick. waaw kay seen Gueye moom kooku moom ndawaay mi kooku mën naa ko invité. kooku moom boo toggee kilo. moom benn ndànk maalo moom mën na koy lekk. mën na lekk sa boppam ganaar bu baax. Imam Malick nag moom kooku lekk rek laay kooku boo rayee ñaari ganaar. moom benn baax xaaj ba daf koy lekk ak ñaari kilo. mënta lekk ba lekk ndugul ba mu jeex. baax bu na soobee yàlla oo leen. man maa ñu dem marché defal la ko ginaar yu baax yu saf oo leen gaa ñu. baax na xaaral ma woo seen Gueye. hôtel de bala may ñëw woo seen Gueye. baax na maa ngi dem. baax na xaaral ma woo seen Gueye moom bu ñëwee moom. moom orange sax moom seen réseau fa bañ moom fa ngaa xoote ba da bëgg a dee foo naa mu ngi sonné de. kii de sama xarit la. allo. allo sëñ bi tey. seen Gueye na nga def. maa ngi fi rek sant yàlla. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax la si loo nekk seen Gueye waaye maa ngi si jàmm dama kontaan rek. tey daal moom maa la invité gi xoolal gi nga yàlla moo ñëwal boppam tey yónnee wu de moo ñëwal boppam direct. léegi daal suñu tool nii daal dama invité ndogu. waaw soxna saa nga nee da lii la ñuy wax de jabar ju baax ne day defal jëkkëram yow noo siisee tey nga ne danga may invité ndogu. seen Gueye man nga wasi. waa baax na léegi daal fi mu toll nii. maa ngi nii toog di leen xaar. waaw baax maa ngi nii di dem wooyu imam. këram ñu ñëw ndogu si. imam nga xam ne lekk rek laay def. waaye baax tey danaa bépp pexe bu ma xam danaa ko def ba duñ ci lekk. tey duñ lekk ci ndogu li de baax na maa ngi naa toog di leen xaar tey daal kenn du fi lekk ci ndogu li baax na lekk na ñooy bugg lekk ba bëgg a dee seen Gueye fi mu wax rek mu ne imam baax na tey
fi lekkee de. imam waaw nañ gis ñu jéem a àgg rek imam de sëñ bi tey de moo ne tey dañu invité ndogu invité la ndogu déggu ah nee naa ko soxna su baax ne day defal jëkkër soxna sa dafa na la rek soxna sa la de waaye sëñ bi tey moom baaxewul baax gi mais si gi ci moom baaxewul baax gi bi moom nga xam ne siis moo taxoon ba mu ne xale fonde sa doon ko génn boobu nangu ta bokk ak magam yi fonde xam nga ci dara sax yaayam di ko dóor ba mu génn fonde xam nga ci dara sax waaw siis la def dañ waa gën waaw nañ fa yegg ba heure sax yow nga di 9h05 jot na yee kën nañ jéem a gaaw dugg gàtt dem sama ndigg lii parce que bu ma laa leen si dugg tur rek couvre-feu bi couvre-feu bi de léegi tey ma commencé yaakaar naa 20h laay démarré wax nga dëgg 20h daal laay commencé nañ gaaw dañ fa yegg ba waaye buñ fa yàgg nag dëgg la asalaamaaleykum salaam bi am waaw da ngeen def waay na ngeen def jàmm rek sëñ Gueye. bi tey da ngeen def bi tey toog leen bismillah toog leen yegsi ngeen si ngeen. si nañ si jàmm waaw dal leen ak jàmm maa ngi dem si biir defal ndogu waaw baax na baax na baax na. sama waay na ngeen def. soxna defar na la de waaye nag naa leen xamal leen bu ngeen xeboon nag xam naa ne moom ngeen jàpp ndax de gi nga ba may dégg seen coow yi noonu te buntu kër ah sànq la gendarme yi jàll Zalan gendarme moo tax gi nga yees ba ñu bàyyi gendarme yi jàll lay tëj budigam bi waaw xanaa nga wax sax soxna si la mu dimbali waaw ñu gaaw xanaa soxna si daal joxe nañ léegi gaaw daal sa suñu kër. toll nii xam xool heure sax xoolee heure ba léegi si gaaw 20h moins 5 mooy lan moins 5 bu ngeen xeboo gaaw de di ko si jaay booy bi ñu naan poloseur bi amul heure amul heure di 9h10 di 9h30 moom laa bu ngeen naan naan ndox xam naa ne daal li si mën a xam daal bu ngeen naan naan ndox bu ngeen boo wutali kër sëñ bi tey déet waxoon ma ndox ndëgg nga ma wax wax ci soxna si muy nëlëg ni daal joxe nañ gàll kër ga de soxna si mu nga noonu doo dem marché di prévôt de moom de prévôt dara xeeñagul fi dara xeeñul leen bañ a xëy dara soxna si nee na mu ngi yàq nga naan xeeñagul fi mu ngi noonu doog suqi ganaar yi waaw dara kii yow nañ dem kii bëgg ñu ne ko kii dafa siis man wax kii naa la dafa ko siis wax naa la nañ ne dem kii si duñ ko ñoom ndëgoo kii tey dafa siis la toog leen bi nga yokk bon nga déedéet toog leen xaar Yow. toog leen xaar ndogu li toog leen sa soxna ne mu ngi yàq yow nga ne mu ngi fay dañuy Toog leen dem xaar ndëgg. dara nga bon ah Imaam, mën kii nga naa dafa xaar siisew. mën nga naa bàyyi xaar ko de balaa dafa koo foofu siis yaa ngi balaa koo foofu sama ngeen ndigg lekk li yàqu yi ba tax ma doxee fii nii du sëg bay bëgg a de nga may siise dëgg yaa bon da nga woy ma sama kër toog leen xaw xaar ñu ndogu ñaar li kañ ñooy yegg sax yow mi nga xam ne mënoo dox bu baax wax nga dëgg kii dafa siis nañ dem bàyyi ko rek ah mënoon nga ne toog xaar de ah xaaral ma defar waat sax mën a dóor ba kii mën a dóor ci lii bi ganaar yi bu baax a baax a baax waa nijaay waaw soxna si ñoom de dem nañ ne couvre-feu bi la ñoo dawale balaa moo jot xam nga 20h jot na daanaka nijaay ma defal ndugul ba pare ngeen ne nit ñi dem na dem nañ de ñoom de nee nañ dem nañ 20h la ñoo dawale balaa moo jot léegi ndugul ku kaay ndugu ay xanaa nga taaj mu ndugu gis nga maa ngi defaraat sama war mbar kon nga dégg nijaay yow nijaay yaa siis yow da sa siis gi tey laa soo di gëm waaye tey ngay xam ne siis baaxul ah siis soxna si tegal la ganaar lii de ñoom laa koy xaajal ku ne mu yóbbu la sa kër yow de tey doo weer bu soobee yàlla xim ngay fanaan ginnaaw lekk gannaaw 1980 laa ilaaha illallaah soxna si ay na waay gannaaw waay